asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak ñett ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru mai ci atum ñaari junni ak ñett ak benn. ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. bu dee bisub alxames bi liñ ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jullit bi nga xam ne dafa jub dana dab darajay way woor ña di way taxawal guddiye ci aaya yàlla mu tedd mu kawe mi ngir tedd nga jikkoom ak rafetu jikkoom. xadis bi Ahmad moo ko génne. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett yu taftal ñaar fukki saa ak juróom. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili. takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili. timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent yu toftal ñaar fukki saa ak juróom. di soo fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak benn. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. waxtu dog yi fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin